Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbokki julit yi mbokki talibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di jital nuyu ba ziar bi sidna muntaka khaljana kulum rek diko ñaanum yag fi lol tan guer serigne amdou modou mbenda fal khaljana de bay fal am jabbu ci lol xadim yep sen commission communication bu daaira touba tawfiq bu birmingham bu uk ñoo ñewon fi tay ci daara gi nga xamanteni bi daaira bi taxawal nako muy daara munawri sudor daara ji nak danaka def nañ ñent semaine biñ ko ubbe ak legi duñu ci lenn lu dul rek yar njabot gi si diine ak ni nga xamanteni non la ko si jangalem serigne bi tay ji nak ñu ñew ci daara ji fasiyene leen présenter daara ji ak ni nga xamanteni non la daara ji di doxé ak projet bi ñi ngi togg nak serigne ibrahima sek bok ci jeewrini daaira bi bok bi suñu imam fi ci daaira bi tamit bu ko defé ñu jox ko mu wax ci cadre jeewrini daaira bi fasiyene ñu présenter projet bi nga xamanteni bi mom la daaira bi taxawal muy projet daara munawri asudor lepp rek ñu jublu ci yar njabot gi ak fasiyene tek ci jangalum serigne bi kon serigne ibrahima sek bismillah wa barakatuh ñen bokk julli ñi am bokk talibé ñu leen di nuyu di leen ziar ñi del ci nuyo bi ak ziar bi cheikh muntaha mbacke di ñaan suñu borom yagal ko fi lool te wéral ko ak mbolem ñi and ak mom ci liggéey serigne touba bi ak mbolem khalifa baye fall yi ak baye fall yi di ñaan suñu borom suñu kaddu yi fekk ci ñepp jamm ci barke serigne bi waaw comme niko serigne mbacke waxe rek ñi ngi leen di nuyu ci turu serigne salihu jeewrin ak serigne beng ak serigne jonne xam ñom ñoy jeewrini daara ji ñoy jeewrini daayira bi tam waye comme dañ fay nekkut ma fi sas mo tax ñu taxal ma ci waye man wuruma wax ci waye ma ngi wax seen cadeau di na xamal ni wax deug yalla initiative bi nga xamni mo am nañ daara ji mom la daara ji am amna solo lool ndax manam ku jur ak njabot responsabilité bu reey amna ci yow boko xamé boko xamut ndax li ci am solo moy fiñ tollu nenañ yomal xiyam bala kenn dem bala kenn dugg aljana dan nga laaj nan nga defon ak sax jabot kon kep ko xamne jur nga sa dom jangal ko diine jangal ko alquran kon ak wanam danaka desela to ko dara ndax li ci ëpp solo moy bar sax dong bo fa nekké bo sañon bis bu ci nek am luñ dafa yonne te lolu bo jangalul sa dom lolu suñ borom man na man nga bo amul ndimbalu suñ borom man nga ci am jafé jafé kon nak lolu rek tax ñu gëna jublu ci fexé ba nga xamni fiñ tollu suñu tutanki fi nek danañ xam dara ci diine ci njangalem serigne bi lolo taxone ñu ne daara ji kat kon nañ ci goor goorlu yag nañ ko wut nak amon ci jafé jafé lol waye suñu borom dimbal nañ ñu am xéewal go xamni am nañ makkan mo xamni fiñ tollu ñi ngi fi nap nabi fiñ tollu ci ñenti samina ngi ni ba juroom waye mu na sañon manam kep ko xamni ku way juri fi nek kep ko xamni yaangi fi nga gën ci goor goorlu gën ci samonté gën ci jaayanté ci sa njabot gi nga fi yor ndax manam dara yombut tay ta amut waye nak force nit ñi da ngay bayyi dara def dara te jaayante gi du mëna ñak ndax xalé yi gannaaw mom mëno fexé ba anglais yi mom li nga xamni mom moy école bi dañ ko def ci ñom kon yow li nga xamni mom nga am ak ñom moy digënté bi nga xamé ni ci lañu amé jot ñom liñu wax free nga profito ci jëma duggal dara ci ñom ci diiné ndax digënté bobu rek nga mëna profito duggal ci ñom ci diiné te loolu force jaayante lay laaj dimbali ñi nga am nga dimbali ci sababu dimbali leen ci ñom kon dal ñi ngi ci ñi ngi balu ak ci wax ji ndax liñ ci jublu moy fi ñu bon sañon wax deug yalla kep ku gis sa dom mu jangal quran jang mu rafet wala mu man ko man mu rafet wax deug yalla lolou dara gënu ko neex ci xol kon nak ñi ngi leen ci soñaat bu baax di leen ci gëna soñu ngeen gën ci gor gorlu ci njabot gi te kep ko xamne bindo go su fekke man nga bindu numéro yi téléphone yi ko ci jot ku melni seigne mbacke boko joté wala seigne khasim wala cheikh bass bu soobe yalla nan la tek ci yoon ba nga mëna bind say dom man ñew jang ñu ñew jang ci ñi ngi leen di soñaat bu baax di leen balu ak jere ngeen jëf wa rahmatullah mbokk yi xamna ñu continue liggéey bi rek ñi ngi ci daara yi munawra sudor bu touba tawfiq birmingham ginnaw reportage biñu done def nak ñu fekk fi ay parents d'élèves yo xamanteni ñew nañ andi seen njabot ñu jang ci ñi ñu fekk nak tassé nañ ci ak seigne abbas lo seigne malik diop ak seigne masser ñom ñatt danaka ñom ñi ngi fi amna ñeneen ñom dañu andi seen njabot paré demat bu ko défé ñu tambalé ci seigne abbas xamna ba paré mu jox yenen parents de lef ñom ñu sanni seen cadeau ñu bëgguna xam ñom lan motax ñu andi seen njabot ci daara ji ba paré tamit doon leen laaja tamit
nan parents de li nga xamanteni bi ñewu ñu tamit ñom nit ñu yeen kaddu luñu leni soñ bu ko defé ñu gëna jox yitté gëna jox ab dayo ci liggéey bi ak ci daara ji Seigne Abbas bismillah waaw assalamu alaykum wa rahmatullah ngi nuy mbokk yépp di ziar ñépp ma di delu ci li Seigne Mbacké doon laaj rek manam lu tax ñu indi sunu njabot fi ci jangum alquran ndax lolu boko sété dafa nek ci lo xamni luñu yalla digal la Seigne Touba digal ñu ko ndax njabot gi mom ku ne xam na ne ku yar sa doom ci jangalo alquran mom togn nga ko kon nak manam bo gisé fuñ ko mëna jangal ci rawati la fi ci europe gi nga xamni mom dafa reup xalé yi légui tentation yu bari nañ ci lo deful ci ñom Touba bi def ci ñom leneen kon ku nek war na ci gor gorul fexé ba lum la fom amul farina amul nalako jar bu lako jar le di ko man fexé ba sa doom nga def ñom seen dënd bi nga jëk ci ñom def ci ñom alcorane mo leen di soobé boko deful bu ne Touba bi mom amna leneen luy def ci ñom ci bu lu ci jëkke dañ ci am lu naqari ndax bu ëllëgé yalla dañ ko lay so borom wa mo tax dal ñu ne won ñun tam dañuy fexé ba ñun fexé ba ubbi daara ji ngi wat ubbi daara bi ubbi pour que dongay ñu mën leen di indi fi téla jang alcorane téla xam seen diiné téla xam seen culture xam yoonu mouride parce que nak lool tamit moy yoon wi da mom ci jamono seigne bobu legui nak mom ku ne xam na ne daara alcorane mom mustataqliko yoon wi kon nak lool mom dañ ci war def gor gor def ci luñu man nak ci indi wul seen njabot ñep ñu gor gor lu fexé ba indi seen njabot jangal leen mo gëna woor wax lool dal mo doon samay xalat ci mbir bi ñu sant yalla baax ñu sant ñep nak ñu ngi def waaw jërëjëf Seigne Abbas kon ñu jox Seigne Malick wala Seigne Abbas ku ci manam Seigne Masser ñom nit ñu sanni say kaddu bismillah di wax rek né Seigne Abbas daané la rek fa lay tambalé ndax daara ji mom wax deug yalla suñu doom bu fi nekké fi ci dëkk bi ñu nekk fi ñu tollu ci jang alcorane jang alquran mom lenen dinañ ko jang ci mbeddi tay damay wax rek ne damay tambal dina soñu sa mbokk soñu sumu mbokk talibé fi nek ci dëkk bi di len wax ne xalé yi buñu len jangul alquran mom bo leggé danañ ko layo ndax ay doom julit lañu ndax dañu japp ne bu fekkenté ni tollu nañ ci buñ ko deful tamit buñ démé ba doon ba ëlëk dinañ am yarang yi ñu ñu seen way bu ko défé ñuy sant mbokk talibé yi fi nek ñepp rek ñi nga xamanteni ñu di jang bi seen ibrahim sa seen bas ak seen makelo mi nga xamanteni sa bu jot mi ngi ci diko diriger lepp rek ñu leen di sant bu baax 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 tay wax ne ñu soñu suñu bopp daal di leen soñu mbokk talibé yi fi nek yépp tax am na mu ñu fay def leneen lo xamanteni daal mo gën lool ndax bu ñu nekkoo ci loolu rek nañ nekk ci leneen ndax te xam ne bis bu ñeen di ci jàpp jël di leen indi fi faaw ñu bàyyi ay yitte ndax dëkk bi bari nay fatax liggéey japp ne nit ñi gàllankoor leen waaye jàngal sa doom alquran ci liggéey la bopp ñu leen di sant bu baax a baax jël kàddu bi jox man sa dëkk waa daal la tawfiix mu benn ngan Touba bi ñu ngi leen ziar yéen ñëpp te di leen baaxal bu baax waaw xam naa li nga xam ne ni moom lañ sàkku rek ngir ñu yëkkati ci ay kàddu ngeen di daal li nga xam ne ni moom lañ ko sos ngir jàngale ci alquran jangal xalé yi nga xamné ma ngi nek ci dëkk ba moy lo xamné lu am solo la ñu rafet ñu lool ndax alquran mom da doon lo xamné ni mom ep ku mu jëk ci dënd rek leneen lo ci tek rek mom day jappandi ci yow kon nak manam ñu ci soñu yépp nga xamné ni maam yor nañ fay gone ak tuba yo xamné ni maam dañu tollu ci dal jang alquran maam ñu indi leen ci bu ko defé maam ñu jëm leen jangal leen seen diiné tamit xamal leen tamit maam nga xamné ni maam mom ñu wara bëgg seen xel ak seen xol ni bu ko defé loolu lepp rek maanaam mom am dimbal lay doon loo xam ne buñ ci góorgóor loo rek bu soobee yàlla moom suñ borom moom mën leen ci dimbale bu baax a baax bu ko defee nag maam ñu soññi maam waajur yi ñoom tam ñu farlu ci ndax ñoom seen jëm bopp ñoom buñ ci góorgóorloo bu ëllëgee tamit ñoom lañ koy laaj gisee waaw kon nag maam moom fu waaye man nekk rek te yor anxela rek ñu ngi leen di wax maam ngeen indi seen doom fii ci daara ji jàngal leen alquran jàngal leen seen diine xamal leen ni ñu war a doxale xamal leen tamit maam li ñu war a bëgg mooy lan ndax adduna moom dafa doy waar noonu bu ko defee moom kàddu yooyu rek li ñu ci bëggoon a barkee la ñu ñaan suñu borom maam def ci taw fiix bëgg képp ku fi indi sa doom rek li nga ci bëgg lépp suñu borom defal le ko ci zaay ak ci barke
assalamu alaykum wa rahmatullah mbokki talibé xamna ñu wéyel liggéey bi rek ñoo ngi fi nak ak seigne bassirou sey and ak yenn ci tout tank yi nga xamni ñu ci daara ak yenen xalé ñi nga faalé seigne bassirou nak mom moy mudir bi mom moy jangale fi ci daara ji amna ñeneen ñum and tam ñuy jangale waye mom mo jité projet bi nga xamanteni bi moy daara munawiru asudor bu touba tawfiq bermigam bu ko defé seigne bassirou ñu laaj ko ay quelques cadre rek ci li nga xamanteni moy projet bi nga xamanteni taxawal nañ ko tay mom moy jité projet bobu non lan lañ ci nam lan la ci daara bu nam ak mom mi nga xamanteni bi moy moy jité projet mo koy doxal mepp yi nga xamanteni bi ak bëgg yi nga xamanteni bi ñom it am nañ ko ci fa taxawal ko ak tolluway bi nga xamanteni bi tam fofu lañ ci tollu digënté biñ ko taxalé mu nekk ñent semaine fiñ ci tollu ak li nga xamanteni mom lañ ci mebet ci kanam seigne bassirou bismillah okay a'udhu min shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim sallallahu wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa khadimi wa mawalah seigne mbacke kon ñu ngi lay nuyu di nuyu mbokk talib yépp rek xamna ci lu gatt rek comme niñ ko laajé muy projet bi nga xamné liggéey seigne touba la bokit wala bok juddoy ci liggéey seigne touba muy projet bo xamné daari alcorane la té liko sabab bok na ci rek moy daairatu touba tawfiq bi nga xamné mo nek fi ci touba birmingham ginnaw ñi fi nek ci ay julit ñepp rek ku ci nek xeyna yaangi am ak njabot té seen ak njabot di fété fi té xeyna nekul na ñepp mëna yobbu seen njabot ci senegal wala fën dekkon ngir ñu mëna fa jàngé lool sax nak daarus du lool nak daarus du ay julit fuñu nek serigne njabot difa nek te mënu ñu leena jangal xana buñu bëgge ñu jang rek faawu ñu delo leen ci rew ba lool dañu japp ne gatch la ndax ku ne xamne serigne touba lam doon wax ci bayitam yoyé inni ukhatibun nasara turaja fi ardihim joja li maliki mutarra ku ne xamne bobu ñun la doon jundi rek moy ñun mourid yi nga xamne bis dina ñew ñu genn suñu rew sanctifier ci rew touba bi bu boba nak fi ardihim ji kon daay degg bu baax baax la koy gëna dëggal nak moy ñu fexé ba ñun ñi fi fété suñu njabot goor jigen mag ndaw ñu ñëpp ñu mëna man téré borom bi ci diko jang xam suñu diiné bu wër waye it xéxé Seigne Touba yi ñukay man di yëkëti bu wër nak muy jolli ci biir dëkkum nasrani lolu mom day dëggal waxam ja lool rek tax kon ñu tann wala bok am yéene ak bëgg bëgg wut jumtukaay bo xamné képp ko xamné yaangi ci biir dëkk bi ak fofu man di nek rek sax njabot dañ fi mëna jang dañ fi mëna jang alcorane dañ fi mëna jang tamit seen diiné ak yarum mourid ak yarum mourid lo tax sax ci tour bi dañ ko tuddé munawir sudur nga xamné ñong ko iktibasé ci ben ci mindi serigne bi muy lo xamné day léral xol bu julit li léral xol bu julit nak dara jitu ci alcorane ak mbindum serigne bi kon lool rek moy ma nga ni moy ndaxante fi nek ci biir deug waye nak ñu teunk ko ci ñetti kaddu yo xamne moy yoonu mourid muy jëf ju baax xam xam bu wër ak teggi ni ñu gëreem kon danañ jang ba jang lepp lo xamne farna ci ab julit mu xam ko ci walum diinem te lool dara jitu ci alcorane nim ko waxon sank waye bo jangé ba nopi lay tax sa jang am solo moy jëf kon ñun ñëpp dañu jema xaar suñu tank tubay ci di soxat aka namputal tu tanki ci ñuy jëfé liñ xam waye lo jang ak lo mëna bari jëf bu fekké ay téggin lolu ko rek lolu du am solo kon ñu jël tamit al adabu mardi joju muy téggin nga xamné yuñ gëreem lola téggin digënté nit ki ak bopam ci bopam digënté nit ki ak ay mbokam ñu nekkal waye digënté nit ki ak boromam ñett xet tegn yoy yep inshallah rabbi am nañu yene namputal ko ci tout tank yi kun seigne mbacke dal ci gattal rek ma nga ne lolu mom moy liggey bi wax deug yalla waaw jeri jeuf cheikh bassir ñong lay sant bu baax di la gërem tay di ñaan ci barke serigne bi liggey bi nga xamni tambal nañ ko mu wey ba tout tank yi nga xamni ño fi nek muy ci ñi di ay goor ak ay jigen soxna tamit ñom ñinga fété côté balé dem ba ñom ñi diko défal seeni rak diko défal seeni dom lolu moy suñu xémem téf tayit lolu lañuy ñaan ci barké serigne bi diko dagaan suñu borom mu défal ñuko
ci barke wéru tedd wi nga xamne ci lañ nek di len xamal nak sen commission communication bu Touba Tawfiq Birmingham mo ñewon tay ci daaray Munawri Sudor fi ci Birmingham di len defal reportage bi ni tay ji di ñaari fan ci wéru juillet 2022 di ñaari fan ci wéru Zulhijja 1443 ñoo ngi len sant bu baax di len gëreum di wax nak ngeen top ñu ci suñu plateforme yi nga xamne mom lañu am muy ci Facebook ak WhatsApp ak YouTube ak Instagram ak Twitter yoy yep ñing koy dara ji am nako di ñaan mbokk yi ñu top ñu ci ci yoyu di sant bu baax señ Mbacke Dieng mi nga xamanteni bi mom mo nekkon ci caméra bi ak sen ndong muy señ Mbacke Lo mo nek ci micro bi señ Issa Fall momit nek ci walu technique bi ak señ Saliou Diop mi nga xamne moy coordinateur commission bi di ñaanal chamam nu takka mu yag fi lol ta and ak wer ak njabar Cheikh Khadim yep wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere ngeen def